moo taxoon mu ne na tëdde wetu ndeyjooram fab loxoom bii bopp ndeyjoor bi lal ko teg ca lex ba tëdde wetu ndeyjoor it ñi xamkat yi am na luñ ca wax lu bari waaye ñooy fekk li Yonent bi waxoon rek sallallahu alayhi wa sallam bu demee ba nga xam ne nag wax jaa ngi dagg-daggee bu ne allah ko bala koo waxaat ba yëg nelaw lu mu jamp na wax lii bismika rabbi wada'tu janbi wa bika arfa'uhu in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfadha bima tahfadhu bihi ibadaka as-salihin yàlla maa ngi nii di nelaw xawma danaa yeewoom déet waaye su ma jaaree demit ruugi ak sama jëf yàlla na ko gërëm te yërëm ma su ma yeewuwaatee it nanga ma dimbale sàmm ma ni nga ma sàmmee ba ma yeewu na nga daan sàmmee sa gaay mais loolu la ñuy lii moom